Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari azim. mbokk ñu di ñëw di leen ziar di leen baal ak di leen baal di leen ñaanal jàmm tudd ko sàkku ci yéen di ziara sama technicien bi di yan ma ba jërëjëf Oustaz ñu ngi lay delloo ziar. waaw Oustaz tey de thème du jour lii la liggéeyante bu liggéey mystique gàllaaj bu bon dem ci ay armeel mu jaral la nga dem ci ay armeel di suut ay gàllaaj lu nekk nga def ci tey thème bi loolu la gis nañ ne fan yi dafa bëri lool rawatina exemple bi ñuy jël mooy armeelu Pikine yi li fa xew fan yi ñaaw na trop lépp ñëpp di ko ñaawlu tey thème boobu leen la indi tey nga bëgg ñu jàll ci nar see waxtaan ak yow. waaw Yatma am na solo mu di mbir yoo xam ne affaire de liggéeyante la Sénégal lañ nekk nag liggéeyante dafay law wax dëgg fa yàlla te nga gis ku ko bay problème la jamono ji dafay gën a jëm kaw pour nga gis kuñ si dellu ginnaaw c'est rare ndax itamit boo demee boo wax dëgg fa yàlla ki nga xam ne mooy gën na àdduna kat nga war a yëkkati ca sa qul huwallahu ahad di ko yéene nga war a yëkkati sa jàng kaamil alquran di ko yéene ñi am ci yaay ñi am ci ay papa ñi am ci ay nijaay ñi am ci ay rakk ñi am ci ay mag ñi am ci ay soxna yu gën a àdduna ñi am ci borom kër yu gën a àdduna tey boo demee ba ci armeel wax dëgg fa yàlla di fa suul ay galaaj wala boobu ñenn ñi dégg naa la ñu ne am na ci koo xam ne gémmiñ gi lañ fekk koo xam ne bopp niw la boo xam ne ci biir niw bi ci gémmiñ gi lañ def liggéey bi ñenn ñi moom dañuy def ci lux mbut dugg ci loo xam ne wax dëgg fa yàlla dañuy jëm a tëj gémmiñu nit moo tax xam nga ne nit niw mosoo gis niw bu jóg di wax mosoo gis niw bu jóg di wane yoon ñenn ñi daanaka moo tax ngay gis ñuy jël ay téere di ko dugal si gémmiñ ñu niw nga xam ne mu bañ a wax rek kon bu fekkee ne ndombo tànk la jaru ko bu fekkee ne succès la jaru ko bu fekkee ne affaire de alal àdduna bañ ko ci wax dëgg fa yàlla jaru ko ndax yàgg-yàgg yow miy def lu da ngay dee. beneen moo di jël li nga xam ne moo di ay armeel du fa suul ay galaaj Yatma yaatu na lool ci réew mi te da ngay wax bay bëgg a dee dara du mun a changer mukk boo ci paree rek am na ñeneen ñuy def boo repee sax actuellement fu ñu wax am na ñuy suul wax dëgg fa yàlla kon mbër daanaka dina suul si armeel mbër muy bëri dina suul si armeel footballeur dina suul si armeel waaye tamit supporter mbër dina suul si armeel supporter footballeur dina suul si armeel wax dëgg fa yàlla ñi nga xam ne moo di footballeur tamit dinañ suul si armeel ñi nga xam ne mooy musiciens yi tamit wax dëgg fa yàlla ñoom ñu ngi ci biir ñoom itamit dinañ suul mbaa ñu yónnee ku leen suulal ndax itamit milieu bi moo yaatu moo xam dañ ko dangaa yónni nit moo xam wax dëgg fa yàlla nit ki moo demal boppam am na ñoo xam dañuy fay ñu leen di suulal am na ñoo xam dañuy fekk gardien yi ñu ne si bunt bi ñu fay leen xaalis ñu suulal leen dañuy di suul si armeel kon suul bi yaatu na moo xam dangaa ñeme dugg wala ñemewo nga yebal kenn mu kii kon mbër bu suulee mbër day suul wax dëgg fa yàlla football tamit day suul am na ñoo xam ne ba actuellement wala am na ñoo xam ne mun nañ seede ne wax dëgg seen nawetaan lay yàqoo ndax itamit ñenn ña suul dañoo dem ba si armée suul la ñuy suul xamatuñ fu ñu ko suul si àdduna yàq nañ doomu jàmbur ya ba nii am na ñoo xam ne ci lañ jaaree seen àdduna yàqu carrément ci affaire de nawetaan yi ci aju mais ba supporter tamit nekk hakaza bëgg sa équipe gagné rek dina tax tamit nga jël wax dëgg fa yàlla ay turu jàmbur dem ba ci armée daal di ko suul yi et cetera sëf wax dëgg fa dem sëf ko kii yee ci aju bu max bi jeexee doo ko dindi yàq nga doomu aadama mu jaar fa yàqu kooku fu mu dem du mun a sotti te koo xam ne waru naa yor ay njaboot waru naa am ay njaboot yal na sax bu mu am njaboot ba pare mbaa mu am soxna ba pare nga yàq àddunaam carrément bu boobaa def nga lu ñaaw te bu boobaa di nga ko lee yàlla ci borom subhanahu wa taala musicien suul mbër suul wax dëgg fa yàlla supporter mbër suul supporter wax dëgg fa yàlla ñi nga xam ne ñoo di joueurs yi tamit di suul ñii di yónnee politiciens ne ko pusa ma ñëw politiciens tamit ñu ngi si biir ne ko pusa ma ñëw ñoom tamit dañuy suul nga xam ne mbir mi yaatu na ñëpp di suul si ay armeel wax dëgg fa yàlla kon yaatu na musiciens tamit ñoom tamit ñenn ñi mun a yebal ñenn ñi wax dëgg fa yàlla di suul
kon mbir mi yaatu na mun a wax ne Sénégalais yëpp mun nañ koo bàyyi déedéet bay moom wax dëgg fa yàlla bu ko jéem a xalaat sax sa bopp am na si ñoo xam ne sax seen li leen di digal sax mun naa am si armée dañ koy sangoo ji ñenn ñi sikk mu leen si digal. waaw Oustaz loolu mbaa est-ce que alalu àdduna jar na lu Oustaz. waaw am na ñu ko jaral dafa wax da ngay wax ne jarul la ko xam nga yow jarul la ko. waaw est-ce que jar na ko waxuma jaral na ko est-ce que jar na ko. waaw alal bu nekk si jamono su nekkee àdduna mu war a si alalu àdduna est-ce que jar na ko waaw fixé jaru ko si doomu aadama. waaw déedéet jaru ko jaratu ko ndax yàggee di nga dee. te man maa ta faqat xaamat xiyaamatuhu. képp koo xam ne da nga dee sa yumal xiyaam taxaw na. ku dee la sa yumal xiyaam taxaw na ñëpp sokkandoo waaw dinañ sokke ñenn ñi gàcce ñenn ñi koy sokkowuñ gàcce nañ am. ñenn ñi gàcce nañ am ndax tamit jàpp nañ ne man kat yi armée Pikine ba de man falaa suuloo sama gala yàqu naa. xam naa waa ji bu fekkee ne waa ji yoo xam ne da nga koy yoroo xaalis dina wax. da nga wax ne sax waaye tey ma dee ndax tamit la ma suuloo suul nañ ko. bu fekkee koo xam ne wax dëgg fa yàlla da nga ko doon bëggoon yàq et cetera mbaa nga yàq njabootam nga ne xëyee yàqu naa wax dëgg fa yàlla xam nga ne temps yi moom la ma suuloon sa armée ya suuli nañ ko tey rek ma dee bu fekkee ne sa wujju la boo xam ne dañ la waxoon ne nga suula ko ya ca aju nga ne yàqu naa xam nga ne la ma suuloon tuleeku na lépp toj wax dëgg fa yàlla tey tamit ñooñu ñu def lu baax la day jël affaire bi xotati ko ñenn ñi tekki affaire yi wax dëgg fa yàlla bu fekkee ne ñenn ñi naawtal la ca aju yooyu yëpp tamit wax dëgg fa yàlla mun naa ñàkk si jamono ji waaye bu fekkee alal moo la ci dugal ba mbaa nga xam ne ndombo tànk moo la ci dugal wala boog am alal moo la ci dugal wala gaaw a am alal moo la ci dugal wala gaaw a am kii ndombo tànk ak siw moo la ci dugal yar ma jaru ko ndax itamit àdduna yàggut waaye am tamit yàggul yan mbugal moo la ñuy xaar Oustaz foog nga wax leen bu baax a baax yan mbugal ñoo la ñuy xaar ëllëg yawmal xiyaam xam nga ki nga xam ne mbugal yi xam nga ki nga xam ne moom xam nga yat ma bu fekkee ne def nga jëf ju ñaaw yàlla rek moo yor jugement bu mujj ba moom daal ala kulli xaal moom dina la audité dina la audité ni la sa jëf yaa ngi nii lii kat bu ko defee mu mel ni écran plan boo jàkkaarloo ngay gis naan xëyee man de koro bi ma demee si armée yële maa suroon lii de yàlla di la ko woon nga gis ne maa defoon lii de man maa suroon nii maa yàqoon doomu jàmm maa safoon doomu jàmbur fii si armée bi bu boobaa yàlla dina la audité waaye noo def ñam ndax tamit doomu jàmm nga yàq ko si yar ma ndax wax dëgg fa yàlla jëw ko rafetul waaye am na ci yoo xam ne am na ci kii mbugalu yàlla yi façon bu ne mën na la ko mbugalee waaye foofu nag dañuy yàlla jugement bu mujj ba dañuy bay yàlla borom bi subhanahu wa taala mu àtte waaye ala kulli xaal ñëpp dinañ dem lu si am important mooy man dinaa dem yow keneen dina dem ki koy def tamit dina dem moo di boo dee sa nga mën a xiyaam taxaw na mënoo ci dara ki nga xam ne dem na moom dem na ba pare ni nga koy gis noonu nga koy dugal ay kii yëgu ko sax yëgu ko keneen ngay waxati waaye du moom mu ngi lijjanti leneen waaye moom jëmu jaa fa nekk rek waaye ruux ba nekkatu fa te ruux mooy nit moo am mooy li nga xam ne moo am importance mooy li nga moo am importance te nit ruux mooy nit kooku daanaka yaram yi fa nekk rek la am na ñoo xam ne seen yaram yi nekkatuñ fa am na ñoo xam ne seen yaram yi nekk nañ fa te ndax boo nekkee ku baax ala kulli xaal di jaamu yàlla di def jubal ya ca aju sa yaram du ma sa yàqu yat ma yàlla lu mu yàgg sa yaram di yàqu boo amoon fukki at wax dëgg fa yàlla sa yaram di yàqu si di amala tijaan na nga nii bañ ko suulee yàgg na te buñ demee du ko suuli ji gannaaw bi mu bàttileem ba moom daanaka wëñ bi nga xam ne wax dëgg fa yàlla perkaal bi wëñ bi nga xam ne moom wax dëgg fa yàlla nekkoon si perkaal bi sax yàquwutoon te boobu dañ ko doon suliwaat ngir julliwaat ko ak seen histoire yu bëri yooyu kon nit ki loo ko du mu baax boo ko suliwaatee mu melaat noonu waaye jëmm jaa fa nekk rek waaye ruux ba dem na kon yow mi nga xam ne yaay suur ci ay armeel di suur ngir succès di suur ngir alal di suur ngir am daraja di suur ngir siw di suur ngir leen ngir yàq doomu aadama di suur ngir loo xam ne lu ñaaw la wax dëgg fa yàlla am nga problème ba pare ndax tamit yow boo dee sa yomal xiyaam taxaw na mënoo si dara te yàgg yàlla dina audité li ñu doon def te ndax man maata faqad qaamat qiyaamatu képp ko dee sa yomal xiyaam taxaw na mënoo si dara kon bu yàlla nañuy def lu baax nañuy jàmm yàlla di def lu baax di bañ a jëf-jëf du bon nit am na droit defar sa bopp ci ay muslaay am nga droit defar sa bopp ci loo xam ne war dëgg fa yàlla bañ ko la gàllankoor am nga droit li nga xam ne moo di légitime de défense nga xam ne di nga porter sa bopp am nga ci droit nga porter sa bopp ay muslaay ak ya ci aju am nga ci ay ubbeeku doo def yooyu wax dëgg fa yàlla ay strict mu am nga droit tamit di bugg a siw wax dëgg fa yàlla ci loo xam ne moom doo dem ci ay armeel te am nga ci droit waaye loolu demee si armeel di sango yee ci aju mbaa nga yàq doomu aadama jaru ko ndax yàggee di nga dee waaye boo dee nag li ñu doon def yëpp daanaka kii si kaw suuf
du ko jaayat ma kon du ko jar naatu faqat xaamat xiyaama te am na loo xam ne sax am na loo xam ne sax ñu muy dégg gars yi di ko wax sa diggante nit ki moom loolu moom yàlla moom da ciy génn ba set wecc waaw sa diggante nit ki moom bàkkaar boobu moom nit ki rek la ko mën a jégal te yow man xiyaam moom xam naa ne dana métti dana tàng dina métti de waaw li waa ji wax ne dana yàgg dana métti dana tàng waaw suñ diggante yaat ma suñ diggante man ak yow daanaka moo ñu tardel waaw moo ñu tardel man ak yàlla yërmandeem yaatu na waaw inna rahmati wasi'at kulla shay'in fa aktubuha lillazina yattaqun kon sama yërmande lu yaatu la wax dëgg fa yàlla kon sama yërmande lu yaatu la boobu noonu wax dëgg fa yàlla mun naa ki sa diggante ak yàlla waaw wax dëgg mun naa la tax waaw waaye problème mooy man entre ak yow ak nit foofu mooy problème bi yaat ma dinañ dem yomal ba yomal xiyaam nga gis koo xam ne day dikkee kenn ki fëgg ko kurpañ boo xam ne kii moom yaa ma ko woon kii waxuma la ko woon kii ne yaa ma kii ne wax dëgg fa waxuma la ko woon kii ne yaa ma ko waxoon kii ne waxuma la ko woon kii ne yaa ma ci dugaloon kii ne dugaluma la si yàlla ne fii bu la ko fi waxee fii du waxukaay tey bu boobaa ndax entre ñun ak entre ñun nit ñooy am problème waaye ñu ne yàlla day neex waaye entre man ak yow ndax bon yi ma doon def ak tamit yu ñaaw yi ma doon def moo xam yi nga xam ak yu ma xamul bu boobaa tamit bu ñu dem ba sa kaam yàlla na approché da ngay am problème waaye entre man ak yàlla moom wax dëgg fa yàlla moom yéen na yaatu na foofu moom day foofu moom wax dëgg fa yàlla day neex waaye entre ñun foo xam ne xëccoo point da ku nekk da ngay soxla ay point waaw doo nangoo bàyyi dara rëcc la xalaatoo ko sax waaw doo nangoo bàyyi foofu la problème di amee nag waaw bu fekkee nag buñ demee ba foofu nag fi nga amee problème bu ñu demee ba foofu nag wax dëgg fa yàlla dem ba bugg a teg li nga xam ne moo di sa tànk àjjana ñu ne la wëñeekul da ngay am problème wala ñu ne wax diw kat wax dëgg fa yàlla yoroon na ma woon a àq yàlla jël ko ci wala diw yoroon na ma bor yàlla ana diw mu ne mu ngi nii mu ne yoroon na ma ko jël ko ci ñuy roqi say kii ñuy roqi sa lu baax yow imagine yow koo xam ne ñuy roqi say point ndànk-ndànk di ko ronqi ndànk di jox kii di ko ronqi keneen ñëwaat ne kii moo yore ñu roqi di jox kii day dema dem ba doo ngay jeexal tàkk boo jeexal luy des bàkkaar léegi nag bu ko defee yow boo jeexale keneen di laaj ñu jël ay bàkkaar doo sotti yow jeexal nga tiyaaba keneen bu ñëwee ñoom doo ama tiyaaba doo ama loo ko jox jeexal nga tiyaaba ñu lay jox ay bàkkaar jeexal nga tiyaaba bu ko defee nag bàkkaaru kële dañuy di la sotti perte nga bu boobaa perte nga jaxat na maa ngi fii wax dëgg fa yàlla safara moom moo yaatu na ay quartier yaatu na ay quartier xam nga nag boo ci dem xam nga ci ngay jëm xam nga jaxat na ma nga jëm waaye daal yann yàlla musal si waaw yann yàlla musal waaye dara daal loo mën a dëgg rek mooy dara jaru àdduna daal wax dëgg fa yàlla yàggul àdduna yàggul fi nga ko xamee ne fi nga juddoo fi nga jàngee ba pare fi nga takkee soxna wax dëgg fa yàlla fi nga amee taaw sa taaw ba laataa mu màgg bu màggee est-ce que dina la fekk ak bi nga génn àdduna boo dem bu màggee sa yi bañ sa kii yi bañ sa bëti commencé kii naqati ngi yow nga def fi lu bon loolu dafa ñaaw moo tax ñu doon wax ne diggante allah akbar ak wax dëgg fa yàlla diggante li xam ak nodd est-ce que lu bon jar na ko déedéet mën a diggante li xam ak nodd mooy bi lay leewu yow niiw yow mi nga xam yaay liir bi bi lay leewu di nodd sa nopp ndey joor di la xam sa nopp càmmoñ bu ko defee nag boo dem boo gën a àdduna yow dafa leen sàppe ñu jullee ko xam nga tamit diggante li xam ak nodd diggante li xam ak kii wax dëgg fa dara jaru ko kon yow da ngay bokk si usaat ñu naan àdduna amul solo wala àdduna amul solo wala ñi naan àdduna am na solo am na ñu naan àdduna amul solo bu leen ko wax am na solo fi ngay defaree sa ëllëg xam nga tamit frontière la rek am na solo ndax yàlla dañuy fay indi ngir ñuy defar suñu mbir ndax àdduna am na solo lu tax nga xam ko moo di boo gisee am na ñoo xam ne fii lañu defalee seen mbir dañoo ne ngir ñu defar suñu àdduna yow nag boo ñëwee am na lu baax am na lu bon boo ñëwee am na lu baax am na lu bon boo fi nekkee si lu bon li si lu ñaaw li borom si yàlla suñu borom subhanahu mu réglé da ngay am problème léegi fii no da ngay jëm a xool noo baaxee noo jëmee uti tiyaaba noo jëmee jàmm yàlla si nit ñi noo jëmee defar sa àdduna ba sa àdduna ñoŋ ala kulli xaal kon boo demee ci yàlla dina xaw yomb waaye boo fi nekkee di def lu bon ak di wax ju bon ak ya ca aju loolu dara jaral ko si àdduna yàlla ma bu fekkee ne àdduna lépp moo la jaral loolu ak lu bon loolu ngay def doomu aadama yi dara jaral ko ndax da ngay dee boo dee rek nga xam ne yàlla waaye wax dëgg fa yàlla ju la santaane bëggul kuy def lu bon ndax waaye inna rahmati wasi'at kulla shay'in fasa'aktubuha lillazina yattaqun kon daal nañu bay lu bon ni di bay du sulante waaye yat ma du gaaw de du gaaw da ngay wax ni bu bàyyi rek ndax itam wax dëgg fa yàlla ñenn ñi xalaatuñ ko bay ni may wax ne est-ce que nekk duñ suuf sax kon mu ngi noonu yenn yàlla dafa sutura dafa ñu jàmm lu ci leer yàlla la
lu ci lëndëm ñàkk xam-xam ñàkk fasax in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Oustaz